Salut, bon objectif vidéo bi dañu wane nan la ñuy partitionner disque dur précisément système Windows. Bon partition da lay permettre pour nga avant tout nga sécuriser ses données, c'est-à-dire da ngay xaaj disque dur bi ci biir ordinateur benn disque physique la ñu yor mais bu nañ ko xaaj ba 4 disques logiques, c'est-à-dire que Windows may nañu ba ñu xaaj suñu disque dur en 4 parties moom la ñuy wax partition. léegi bu la neexee boo partitionné sa disque C mën ngay jël données nécessaires di ko yóbbu sa D wala sa beneen, ça dépend. booy partitionné machine bi mooy xool lecteur lettre bu disponible mu attribuer ko partition bi. bon pour partitionner da ngay ñëw si bouton Windows bii nga def clic droit nga dem ci gestion du disque nga cliquer. exemple bi si Windows 10 lañ ko jëlee. mu affiché la lii fenêtre gestion disque. léegi sama boo xoolee machine virtuelle laay utiliser moo tax espace disponible 15 giga la 16 giga la wax non 15 1451 15 giga. pour partitionner damay cliquer si disque C ma def clic droit def réduire le volume. léegi fii da ngay am na benn calcul bu ndaw bu ñuy def parce que disque dur en giga la ay 300 giga 500 giga extra extra, mais booy xool booy partitionner en méga la koy joxe. léegi 1 giga égale 1024 méga yi yëpp ay méga la mu ngi nii MO. 1 giga égale 1024. léegi ñu on a 14857 méga la ñu am au total. léegi dañuy réduire disque bi par exemple bu doon nañu ko bëgg réduire dañoo bëgg woon wàññi 10 giga dañuy def 1024 multiplié par 10 résultat bi ñu trouvé bu lay dugal fu bële fii. noonu la ñuy partitionné bu dee par exemple boo amee disque du 500 giga nga bëgg ko xaaj mun nga def fii 300 fii 200 léegi da ngay def 300 multiplié par 1024 valeur boobu mu lay jox moom ngay dugal fii. c'est-à-dire foofu nga moo tax mooy war ne réduire nga 300 giga. léegi fii 1 giga la ñuy réduire puisque exemple la 1 giga égale 1024 kon 1024 la ñuy bind. mu desama 13833 méga. boo paree nga bës réduire. à chaque fois disque C la ñuy réduire. parce que disque C en général moom mooy recevoir système bi. léegi su réduire lii lay indi normalement boo demee sa machine doo gis dara parce que dafa inactif instant yi yaa ko war a activer. booy activer da ngay def dem ciy cliquer nga def clic droit def nouveau volume simple. léegi nga suivre instruction nga def suivant gis nga lettre bi moom moo lay attribuer lettre bu disponible. da lay suggérer tamit yeneen lettre boo neexee nga jël lettre mais de préférence bàyyi leen lettre bi mu leen di kii parce que moom la jàpp ni moom moo disponible. nga bës suivant def terminé. voilà ñu ngi ni ñëw na automatiquement dafay affiché fii boo xoolee 1 giga wàññi na 1 giga. ça parce que 1024 lañ ko def 1 giga égale 1024 MO. léegi 1 giga la lay affiché boo xoolee fële 1024 xoolal pour ñu xoolaat damay cliquer ba def par exemple propriété. nii propriété disque bi ma wàññi léegi espace utilisé 24 678 400 octets. espace léegi fii en octet la ko jox fii bu jox la ko en méga 23. léegi espace libre mu ngi nii yi laa wàññi 1 giga 0,99 égale 1 giga. en général ay quelques mots méga la siy wàññi rek à peu près lay ne. mu ngi nii partition yi laa wàññi léegi partition 1 giga mu jox la mu attribué que lettre par défaut E. Merci de votre compréhension.
noonu la ñuy partitionner disque dur léegi n'importe quel système noonu lañ koy partitionner.